salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen soxal ñu toog suñu ay émission suñu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy wéyal si liggéey bi nga xam ne moom la ñu dogoo ak borom bi si seddoo ay jukki ñu jëree si téere bu sell bi ñu woowee Bible seen mbokk Malick Diop ni ñu ko baaxoo di defee léeg-léeg ñu ñëw indi ay jukki si téere bi di Bible bi léeg-léeg itamit ñu indi ay xew-xewu jamono te xool lan la ci yàlla wax ndaxte kàddu yàlla du soppeeku lan la ci yàlla wax te jukki ay saar ci Bible bi ngir gën a mën a gindi suñu doxalin ni ko ay taalibe waaye jamono ji dañu fas yéene indi ay nettali yenn ci yonante yi ngir itamit ñu xool lan lañu yàlla bëggoon a wax wala lañu yàlla bëgg wax jaare ko ci yonent yooyu kon kàddu yi ñuy wax amul lenn loo xamante ni suñu ay kàddu la lépp ñu ngi ko jukkee ci téere bu sell bi di Bible bi di wax ni Bible bi dafa nekk benn téere boo xamante ni juróomi téere yi Bible ba nga ko déggee maanaam mooy ay téere yu ñu dajale yu ñu boole juróomi téere yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk ci livre bi yonent yàlla Muusa moo ko bind te it yàlla moo ko sant bu ñu xoolee si njëlbeen nga saar ñaar fukk ak ñeent yàlla dafa xoon aji sax ji wax ak Muusa waaye fi dañu wax ni aji sax ji waxati Muusa ne ko kon waxati waxoon na waxati ay yoon yéegal ba ci man ci kaw tund wi te négandiku fi ma jox la ay alway doj ak yoon wi ak santaane yi ma ci bind ngir jàngale ko yàlla wax yonent yàlla Muusa yéegaatal ci kaw tund bi yéegal négandi ma bind téere ndigal yi la loi maanaam yoon digle yi ak tere yi yàlla ni ko may ma bind ko ci sama loxo jox la ko ngir di leen mën a jàngal kon ñu gis ni loolu mooy liñ téere yu dajale mu nekk Bible bi juróom njëkk yi yonent yàlla Muusa moo ko bind Yoosuwa ki nga xam ne moo wuutu woon yonent yàlla Muusa topp si ay yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Daawuda yonent yàlla Isaayi ak ay yonent yu bëree bëri tamit mën nañu gis ne ñoom itamit bind nañu ci téere bi ñuy wax Bible bi ba tax na kon diggante rek bi nga xam ne yonent yàlla Muusa tàmbali na bind ak almasi bi Yeesu daanaka mat na junni ak juróomi téeméeri at yoo xamante ni bind yooyu yàlla defoon na yonent yàlla Muusa bind ko kon waaw introduction la rek ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la ñu fas yéene def ci jamono yi bind yonent yi nettali yi nga xamante ni ñu ngi ci Bible bi xew-xew yu bari yu xewoon ak lan la yàlla bëgg ñu jàng ko ci ni ko ay nit ngir bañ a daanuwaat itamit ci njuumte yooyu nga xam ne nitu jamono jooju defoon nañ ko waaw kon tey li nga xam ne moom laa fas yéene indi yonent yàlla Muusa moo ko indi woon dañu nangu ne kàddu yàlla la yàlla moo ko sant mu bind yonent yàlla Muusa indi loolu ñu nettali ki nga xam ne moom la ñuy wax Nuux wala yonent yàlla Nooy nekkoon sët yi jage woon ci suñu maam Aadama ak Awa ci nit ñu njëkk ña la ñu bokkoon te voilà nekkoon nit ku baax nit ku tabe ci ay nit yu jamono te nettal boobu dañ ko gis ci téere njëlbeen nga ci téere bi njëkk bi yonent yàlla Muusa bind ci saar juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett ba juróom-ñeent dañ ko gis nettali bi yonent yàlla Nooy bu ñu xoolee Bible bi te mu nekk nettali bu am solo ndaxte gannaaw bi yàlla sàkkee àdduna wàcc fi nit waaye bàkkaar itamit dugg kon ay ñaawteef yu bare am ba ni ñu ko kàddu yàlla waxee yàlla sax amaana mën nañu wax ni yàlla dafa rëccu woon la taxoon mu sàkk nit yàlla amaana loolu la def waaye ci biir loolu dañuy gis ni yàlla dafa am yërmande ak mbëggeel ci nit yàlla daa meroon mer bu
tar sax ba tax ne yàlla ni woon dafay gàttal ay fani nit dootul dundati lu mat téeméeri at ak ñaar fukk te si biir loolu dara soppikuwul yàlla gis ni nag dama war a indi pexe mbugal mu rëy te si biir loolu yàlla nag taxaw temm ni dafay maanaam far àddina si loolu yàlla wax dafay far àddina si te nii lañu ko kàddu gi sell gi indi leen mu ni aji sax ji ne dinaa far si kaw suuf doomu aadama yi ma sàkk nit ak jur luy raam ak luy naaw ndaxte metlu naa li ma leen sàkk kon ñaawteefi doomu aadama si jamono jooju jéggi woon na dayo fu xel mënta nat ba tax yàlla réccu woon sax wala mën nañu wax metitlu li taxoon mu sàkk nit amaana tekkiwul ni yàlla xamul woon ni loolu dafay am waaye yàlla bëgg na nit bëggaay boo xamante ni mënoon na ko far rek lépp jeex mu tàmbaliwaat waaye bëggoon na nit bëgg boo xamante ni mënu ko woon a supprimer mënu ko woon a effacer mënu ko woon faree noonu rek kon loolu la ñu si mën a gis waaye ci biir nit ñooñu yàlla gisoon nit koo xamante ni moom la ñuy wax nooy mu nekkoon nit ku jub nit ku dëggu nit ku ragal yàlla te mu am yërmande ak yàlla nooy daal di am yërmande ak yàlla Nuux laay wax sax Nuux baayam mu ngi tuddoon Lemek baayam ci boppam bi Nuux juddoo lii la baayam waxoon ci njëlbeen nga saar juróom ay ñaar fukk ak juróom-ñeent mu tuddee ko Noyin muy firi noflaay loolu lay tekki Noyin noflaay ndax dafa ne kii moo ñuy tax a noyyiwaat noppal ñu ci liggéey yu metti ak coono yi mbayu suuf si aji sax ji rëbb kon lii mooy kàddu yaakaar gi waajuram bu góor Nuux amoon ci moom yaakaar ni moom mooy leen di teggilaat sas bi mooy li nga xam ne moom lañu gis ci dundam si bu ñu ko mënee waxee waat nii dañuy wax ni mu gis juddug doomam googu Nuux ni ab dëfal ngir xeetam waaye ci biir dundam Nuux di màgg ni ma ko waxee woon am maanaam yiwu yàlla ci dundam maanaam mu yàlla nangul ko ndaxte dafa juboon dëggu fonk te ragal yàlla te loolu dañ koy gis ci dundam bokk na ci ponk yi ñu war a jàngat dëgg-dëgg ni ma ko waxee woon yàlla bi muy joxe yonent yàlla Moussa ni ko bindal ma yi wala bind jox ko dafa ni ko woon ngir nit ñi mën cee jàng maasoo maas de génération en génération maasoo maas ñu mën see jàng voilà donc Nuux ni ma ko waxee nekk nit ku jub daal nit ku dajeek yiwu yàlla kon nag bi yàlla décidé ni dana far àdduna sépp mu wax ak Nuux mu jox ko ay digal ak ay tegtal ni ko ne defal ab gaal ab bato sax gaal ndaxte gaal bu rëy la woon doon toll ci téeméeri mètre ak lu teg kooku du woon gaal bu ndaw du woon gaal bato la woon te yàlla ni ko dama fas yéene far lépp lu ma sàkkoon ci kaw suuf ndaxte nit ñi nanguwuñu te déggaluñu ma nit ñi dañoo bàkkaar ba suuf si yàlla mënatu ko dégg mënatu ko xool te yàlla jox ko ndigal ne defaru gaal bu mag bato mu dugal ci njabootam moom Nuux ak ñetti doomam ak seeni soxna ak soxnaam moom ñu nekk juróom-ñetti ni loolu mooy ndigal yi yàlla joxoon yonent yàlla Nuux te mu ni ko nag na waajal
bépp bàyyi ma lépp luy dund nekkoon ci kaw suuf Nuux waroon na ci dugal peer ñaar góor ak jigéen mu nekkaat lu am solo itam lu ñu ci mën a jàngat ci ni koy faral di waxee borom ñaari tur yi yàlla bi muy sàkk dafa sàkk lépp góor ak jigéen leneen lu nit tëral te mu juyoo ak li yàlla sàkk te wàcce ko bàkkaar la jëme ci li yàlla sàkk kon mu nekk ab parenthèse bu am solo waaye dañ koy gis si njalbeen nga ci bi yàlla tàmbalee wax sax kon mënuñu ko nangu xel mënu ko nangu te képp ku ko nangu itamit ça veut dire que yaa ngi nangu bàkkaar yaa ngi wëlbati li yàlla tëral dinañu am xëy na jot ngir beneen yoon ñëw si lu mel si loolu waaye bi yàlla waxee ak Nuux bi Nuux dajee sax la ak yiwu yàlla jox ko ndigal yooyu lu tolloog téeméeri at ak ñaar fukk Nuux mu ngi maanaam defar gaal boobu nit ñi xamuñu woon taw dañoo sore woon géej sore sax mosuñu ko gis ñenn ñu bari si ñoom kon dañ ko daan kokkali ñenn ñi ñëw di ko wax yow li ngay def ngir lan la woon waaye ak pexe la woon ngir mu waar leen si li yàlla di waaj a def ñu leen tuub leen seen baxal ne wëlbatu ndaxte yàlla dina indi mbënd dina far àdduna si lépp ñi nga xam ne nangu nañu ne yàlla dina leen muccal dinañu ñëw wëlbatu ko bàyyi ñaawtee fi ñuy def bu ko defee dinañu duggandoo ak man ak sama njaboot ci gaal gi ngir mën a mucc waaye nit ñi dañ ko kokkali nekk ci seen jëf yu bon moo suñu ko nangoo déggal kon lu tollu ak si téeméeri at ak lu teg ak ñaar fukk yonent yàlla Nuux di defar gaal boobu noonu te doon bés bu nekk mu waar nit ñi ngir ñu tuub seeni bàkkaar wëlbatiku ñëw ci yàlla waaye nit ñi dégguñu ko dégluwuñu ko waaye bi jamono ji ndikkee bi àpp ba jotee yàlla daldi matal la mu waxoon si téere njëlbéen nga saar juróom-ñaar ay fukk ak juróom-ñeent ba ñaar fukk ak ñett lii lañ ci kàddu wax mu ne ndox ma di walangaan ba mëdd tund ya kawe ya fépp fu asamaan tiim mu yokku di yokku ba gën a kawe tund ya lu mat fukki xasab ak juróom maanaam ndox mi di taw ba muur lépp la nekkoon ci kaw suuf tund yu gënoon a kawee ndox mi muuree leen lu tolloog mu ni fukki xasab ak juróom amaana xëy na fukki xasab ak juróom xëy na 7 mètres ak lu topp xëy na 7 mètres ak lu topp tund ya ndox ma tiim leen ba xam ne dara dafa mel ne ñu ni asamaan ak suuf dajaloo lépp nekk ndox te gaalu yoon ci yàlla Nuux rek moo nekkoon ci kaw ak ñi nekkoon ca biir mbooleem mbindeef mu daan dox ci kaw suuf dee na picc yi ak yu góor ak jigéen ak rabi àll yi lépp luy raam ci kaw suuf dee ñoom ak nit ñépp mbooleem mbindeef muy boroom bakkan ci kaw suuf ñépp bokk dee luy dund ci àddina daldi sànku ba nit ak jur ak luy raam ak luy naaw lépp la aji sax ji raafal ci àddina nooy rekk a des moom ak ña àndoon ak moom ca gaal ga kon noonu la demee yàlla daldi far suuf far lépp li nga xam ne nangul ko woon ba mu des nooy ak soxnaam ak ñetti doomam ak ñetti gorom gannaaw ga bi nga xamante ni dem nañ nag ba taw ya tàmbalee wàññeeku ndox ma tàmbalee wàcc maanaam gaal ga taxaw ca tund wa ñuy wax Araraat nooy nag xamul woon naka la mbir mi demee ci biti ci suuf ndax ndox mi wàccoon na ba jeex walla mu yónni ab picc ba tax
sànni ko di xalaat ne su demee te dellu si waatul mooy firnde ne ndox mi wàcc na ba suuf feeñ waaye picc ba mu demee dafa dellu si waat ndaxte amul fu mu mën a taxaw dellu si waat si noonu. gannaaw ay fan yonent yàlla Nuux yónniwaat sànniwaat ab petaxu àll mën nañ ko wax kolomb te kooku dellu si waat mu indi benn caru oliw ci gémminam maanaam mu tekki ni gis na ay garab waaye ba tey ndox maa ngi fees suuf. bu ñu demaatee ba mu tolloog juróom-ñaari fan yonent yàlla Nuux daal di génnewaat petax ma sànni ko te dellu si waatu mu tekki ni suuf sa wow na te yàlla jox ndigal Nuux akub njabootam gépp ñu génn sa gaal ga te ba ñu ko génnee Nuux daal di defar ak maanaam bërëbu saraxukaay te mu rey fa ay bàyyima yu sell ngir delloo ko njukkal yàlla jaajëfale ko yàlla santee ko yàlla ci li mu ko musal moom ak njabootam te yàlla daal di nangu ay ñaanu Nuux te yàlla daal di koy dig yonent yàlla Nuux daal di koy dig def fas ak moom kóllëre yàlla neeti kóllëre gi ma fas ak yéen ak mboolem mbindeef mu ànd ak yéen day sax ba faw te luy màndargaam mooy lii def naa sama xon ci niir yi muy màndargaal kóllëre gi dox sama diggante ak àddina xon mooy arc-en-ciel léeg-léeg ñu gis ko bu tawee ba pare ñu gis asamaan si arc-en-ciel bi couleur yu bari ba borom ñaari tur yi jël ko def ko seenu drapeau waaye dañuy gis sax ci jukki bii nii ci nettali bi ñaari yoon luy mën a wax tax ma ubbi sama gémmiñ wax ci ñoom xëy na dina tax beneen yoon ma gën a taxaw ci nit ñooñu waaye ñu gis ne mu nekk sax mën naa wax ne tey couleur boo xamante nit ñëpp dañ ko bañ ndaxte dëgg la parce que ñi ko jël mbubboo ko moo tax ñëpp bañ ko ndaxte ay bañekat yu ay defkatu yu ñaaw lañu ay bañaalekatu yàlla lañu ay nitu seytaane lañu waaye dañoo jël kóllëre gi nga xam ne moom la yàlla façon ak nit ak doomu aadama ni dootul farati ndox nit àdduna ci ndox ci mbënd dootul indee taw moo xam ne dafay far àdduna si comme ni mu ko defee woon ci jamono yi yonent yàlla noonu la ko yàlla defee woon noonu la ko yàlla diglee woon waaye ñoom jël nañ ko ba tax nit ñi tey kenn bëggatul gis sax ay couleur ñeenti couleur yu tegloo noonu la demee woon noonu la ko yàlla itamit waxee woon waaye li may bëgg wax rek nettali bi gudd na li ci des na ko mën a waxtaanee ci ni ngeen koy faral defee ci suñu numéro WhatsApp gën a xóotal gën a weccoo itamit gën a indi ay leeral waaye li ma bëgg wax mooy lan lañu mën a jàng ci nettali bi yonent yàlla Nuux ñun ñoo ci kan ci nettali bi yow mii di ma topp kan nga ci nettali bi ndax ci gaay yonent yàlla Nuux yi nga bokk ci juróom-ñett yi wala ci nit ñi toppoon seen nëf su topp àddina dëddu yàlla ay digleem ak i tereem ci ñooñee nga bokk mu nekk lu am solo ñu mën a li ñu mën a njëkk gën a gis mooy dégg ndigal déggal yàlla bëgg sopp ak déggal gi yonent yàlla Nuux bëggee woon soppe woon ko yàlla ba tax mu nekk ku ràññeeku ba daje ak maanaam kiiwu yàlla yërmandeeg yàlla loolu lañ ci gën a war a njëkk jàpp diggante bi Nuux amoon ak yàlla
ba tax ay bëtu yàlla tegu ci moom ba mu daje ak yiwu yàlla. déggalam yàlla mu ngi tàmbali ci bi mu yàlla waxee jox ko ndigal wax li mu bëgg def te Nuux wëlbatiku jublu ci li ko yàlla sant. moom ak ñeneen ña bañoon déggal yàlla ñoo yemoon ndaxte xamuñu ndox gisuñu taw mosuñu gis bato waaye Nuux bëggoon na yàlla bëgg goo xamante ni daf ko déggaloon. yaakaar naa ne loolu mooy li ñu war a njëkk jàng ci moom. amaana tey fii suñu réew ak yéen ñi may seetaan ñëpp ku nekk si ñun fa nga nekk gëm nga yàlla si nii wala si nële ñi nekk ay taalibe Insa ñi nekk wàllu wële ñeneen nekk wàllu wële mais daanaka amaana mën naa wax ni ñëpp dégg bëgg xam nañu yàlla gëm nañu ko waaye ndax dëgg-dëgg wóol nañu yàlla ndax sa dëgg-dëgg gëm gi ñu gëm yàlla kóolte gi ñu am ci moom nangul gi ñu ko nangul mu ngi feeñ ci suñu ay jëf ndaxte kat Nuux gëmam ak wóolu yàllaam mu ngi feeñ ci déggal yàllaam bañ a mel ni niti àdduna waaye mu tënku ci li ko yàlla wax def la ko yàlla wax naka ko yàlla waxee woon topp ndigal yépp consigne yi ko yàlla joxoon ci naka la war a deferee gaal boobu mu defee ko noonu naka yàlla waxee woon bàyyi may mala yi tamit noonee la ko yonent yàlla Nuux defee woon na mu ko waxee woon noonu la ko defee fexe ba njabootam gépp itamit topp ko ci loolu. déggal yàllaam ndax automatique la xëy na mën nañ fee bañ a sore ndaxte nettali bi téere bi indiwuñu waxuñu ci lu bare ci lu jëm ci loolu waaye daal li ñu mën a xam mooy ak lu ci mënti am Nuux def na la ko yàlla santoon mu nekk lu am solo. kon nekkam nit ku jub nit ku dëggu nit ku fonk yàlla dañ koy gis ci ay jëfam. kon ni ma koy faral di waxee suñu diine dëgg-dëgg lii wane ni am nañu diine du dem église wala dem jàkk ji wala dem màggali wala dem gàmmu ji déedéet li koy wane dëgg-dëgg mooy jëf yi ñuy teg ak suñu déggaluk yàlla maanaam jëf yi ñuy jëf diine bi mooy li ñuy wan naka la ñuy dundee ni ko yàlla bëggee loolu mooy diine waaye jëf yi ñuy jëf est-ce que dafa méngoo ak li yàlla di xaar si ñun li yàlla bëgg si kenn ku nekk si ñun. kon su demeewul noonu ça veut dire que du ñu ay nitu diine amuñu diine loolu la tekki. Nuux nag amoon na diine ndaxte la ko yàlla digoon la ko yàlla santoon la ko yàlla digaloon lépp ma nga doon feeñ ci ay jëfam ba tax na ñu tudd ko tuddaat ko ay yoon ci téere bu sell bi di Bible bi ba tax na itamit yonent yàlla Insa ci boppam sax joxe woon ay misaal ci ki nga xamante ni moo doon yonent yàlla Nuux waaye su weesoo loolu li nga xam ne moom lañu gis nii muy ponk bi dégg ndigal gi Nuux déggaloon yàlla lu ñu mën a gis sur pratique su lu ñu mën a gis teg suñu ay bët mooy misaalu gëm gi ñu mën a gis yonent yàlla Nuux te kàddu bi wax ñu ci téere Hébreu yahud yi saar fukk ak benn ay juróom-ñaar ci kaw ngëm la Nuux bi mu déggee baatu yàlla wax ni dina far àdduna si ak ndox lu ko yàlla waxee te jox ko ay ndigal mu defar gaal ga na ko yàlla sante woon ndaxte noonu la ko yàlla waxee woon te noonu la wane ni gëm na yàlla te déggal na ko te mu feeñ ci ay jëfam waaye ba tey lu ñu mën a jàngaat ci dundu yonent yàlla Nuux daf ñuy fàttali ab dëgg bu jógee ci yàlla dëgg buy sax ba abadan mooy ñun ñépp ci yiw lañu mën a muccee jaare ko ci ngëm
ñun ñëpp doomu aadama yëpp si yiw la ñu mën a muccee waaye si yiw woowu dañ ko war a jaarale si ngëm ndaxte si yiw la yàlla waxee ni du ma far ñëpp dinaa xool ñi jub si yiw googee la yàlla joxee Nuux lu tollu téeméer at ak ñaar fukk ngir mu defar gaal waaye si yiw woowu la yàlla muñee lu tollu téeméer at ak ñaar fukk te si téeméer at ak ñaar fukk Nuux ak njabootam ñu ngi wax nit ñi tuub leen seen bàkkaar ngeen wëlbatiku ngir ngeen ñëw si yàlla laaj na woon dara lu bàyyi leen la ngeen di def te ngeen wëlbatiku ñëw ci yàlla loolu lañ foofu lañ doon muccee képp ku woon ñëw si yàlla li lay muusal du asa ay jëf waaye mooy nga ñëw si li yàlla wax ñëw dugg ci gaal gi yonent yàlla Nuux doon defar loolu mooy yiw gi ñu yàlla def donc loolu lañ si mën a itamit jàngal si li nga xamante ni moo xew si xew-xew bi xamante ni si yiw la ñu muccee si yiwu yàlla la ñu muccee ci kaw gëm yàlla dafa baax dafa am yërmande waaye si yiwam la ñu mën a muccee ci kaw gëm ko nag donc mu nekk lu am solo leneen li fi may jeexalee si li nga xamante ni moo jëm si dund yonent yàlla Nuux yàlla daf ñuy fàttali ne dina àtte àdduna si mu gaaw mbaa mu yeex yàlla dina àtte àdduna si mooy bisub àtte ba dina ñëw te bu dee ñëw ni ko almasi bi Yeesu waxee woon fa la tuddee woon yonent yàlla Nuux mu ne bésub àtte ba dana ñëw te buy ñëw day mel ne sàcc du yëglu mu ni ca bésub yonent yàlla Nuux noonu la ko almasi bi Yeesu waxee woon nit ñi ñu ngi doon lekk ka naan di takk jabar ak di ko maye seeni jabar soxna seeni doom yi ñuy sëy ak di jël seeni doom yi soxna di ngénte ko puukare ba taw ma dal seen kaw noonee it lay demee bés bu yàlla di far àdduna si dañuy jékki-jékki rek mu ni jamet ci suñu kaw kon loolu bokk si li ñu mën a tënk si li xew te ñu ñaan n'est-ce pas yàlla mu bu ñu déggee ndax nit ñee ngi waare yàlla ngi woote ñu wëlbatiku tuub suñu ay bàkkaar dellu siwaat ci moom waaye li ma lay bàyyee laaj ma lay bàyyee mooy ci nettali bi yonent yàlla Nuux ak njabootam ak waa àdduna si yow kan nga si loolu mooy laaj ma lay bàyyee yow bi may topp samay émission sunu yaakaar di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje si beneen jukki si beneen yonent lu yàggatul dara di wax ni seeni laaj ngeen ko baaxee def ngeen ko yónnee si WhatsApp wala ngeen bind ko si suñu ay si commentaire te bu ko defee nañ leen indil ay leeral jërë ngeen jëf ne leen yàlla sàmm te barke leen sàmm réew mi defal ñu jàmm seen mbokk la woon pasteur Malick Diop si suñu émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf